bind kon su yalla waxe jikko ju rafet ju nek ci yonentou bi waxala ne mom mo meuna defar borom jikko ju rafet jamono nak da fay soppe tante bi limi rafet rafet yonentou be ko mo way amna ñoo xamne li rek lañ bañ li ñay wax moy yonentou bi mustagamo sahaba yi mustagamo kon boko fi defé bidala sa borom borom koka safara la jëf mais danaay wax ne ñi mel nonu damay wax ci ñom ne sen paka bi ñaw na mais dañ ko jam ci der bu tul dañu fekk cheikh ibrahima paré ci ñu motax lañ ñuy sikkel ñun dañuy xamne tar la parce que cheikh ibrahima ci te cheikh ibrahima lu nekk tar la tané fi yalla lu nekk tanef la kon lu cheikh ibrahima nekk tané fi jëf la nañ leen ko nangul ñi ñuy wax lolu yépp tay seigne dam ku ci aji makka ci ñom duggu avion te yonent bi gelim la waro la ca def mu dox ko tanka fekke ne dañ koy tok top tibqal asli ku ci aji makka na dox la ca def da ko war gelim ma gem la buñ tak monteur buñ yoré portable buñ am passeport buñ am carte d'identité ndax li yépp yonent bi amuko waye lek ciébu jeen buñ roof duggu auto climatisé yegg ci aéroport bi def formalité joxe passeport ak billet yek avion wacc jeud yegat avion wacc madinatu munawwar duggu car climatisé mu wacce la tanim nga dugga mu wacce la makka nga joge fa boy dem minan ya car boy dem arafat ya car boy ñew muzdalifa ya car boy dem minan nonu boy delu makka nonu différent ci neeg buñ climatisé 3ème étage gaddu kamilé alquran dem kamilé alquran mustadaje ci jamono yonent bi so paré nak ñu wax lolu nga nek lum doon mom parce que bu fekke ne li nek bida la yow yaangi yoré yewit bida kon bo yoré ñu yoré té nga mëna fajj tambalin ci sa bop ku mëna fajj da ngay tambalé ci sa bop waye man nit du ngana gis ma ma tombu tombu yu xonk nga ne ma li péram wi gana la dana ko gëm parce que mos nga fébar waye bo ne ma kayima fajj la té yow wërëgo dama lay fajj sa bop bo paré ñew ci man Thierno Moussa nga baal ma ben peul daf ma waxon ne ma na sungu so xamne do ko laalé amo xaaliss mané ko man de lima ci jaaxal moy yaang may ñaan pass bo ñibé sungu so xamne boko laalé am xaaliss ba paré yow ngay ñaan pass bo ñibé da ma bëgg nak rek wa yow fu ñu amé xaaliss xabo non cheikh ibrahima ñet est très fort dafa am ben way dafa bëggoon critiquer na mané ma sëriñ bi bu jënaan istiraha daf may taxawlo ci cours école bi mané ma sëriñ bi suñ gaay dañuy wax né mané ko lu sa gaay waxati mané ñu né seen gamo yi feñ télé la ak lek ciéré ak woné seen mbubu yi mané ko mérina mom mbubu lu fort fort nit ñang koy sol tok ci bayo ba koku lu mi woné mané ko ciéré ju naqari ñun gamo lañ koy lek ki daf lay andil dom bu sew ki andil la dom bu dij ki andil la bu saf laalo ki andil la bu safut laalo ki tayal far du ca def laalo andil la ciéré sax nga dajal yépp yub ko sotti ci ñeex mi pour nit ñi am luñu dëgërlo ba mëna tok dem ca tante ba déglu ci cheikh ibrahima ñeuf muy woné yonent bi téé ko ci loxom diko woné nit ñi diko gis kon ñun dem séti yonent bi mo ñu yobbu ci tante bi mais du woné dra du fay télévision gis nga télévision nationale ñun la gëna xaj national la dé mais national gi wadna bu ciag parce que national ki yoré lolu ci tenxam li moy cheikh ibrahima ku ko xagn juko kenn nit ko solo sanciem ba baax sol dra sol jabba sol lu nek mu rafet nga diko wonel dal ci rax yi ci souf rek ba bari nan ko sa toilette bi wonena ko nga ko saboter senegal ku fi woné te woné wo cheikh ibrahim ya di saboter senegal parce que ori senegal bi joxe go nit ñi danañ ayé lu nek waye nak nit ñi am fulla ñang ka lañ nek mam sama njar mu neex mu sedd may nan di tokam ci ko nga ñew ne ma sa njar mi dafa forop pour ko ma outal la ngey njar ngay dem outi njar andi ma mos bu sama boss daqé sa boss ma délo la sa boss continue ci sama boss bu sa boss nexé ma nan ko bam jeex té ma continue ci sama boss sa ñew bi bu nakaré ma tour ko bu nexé ma nan ko continue ci sama boss parce que xamna né sama njar neex ma ngi kin ci yalla li bay yoré ku ko yoré xamako luy neex do soko waxé ñu né fayal to da ngay faral da ngay ma ngi kin ci yalla xalé bu ndaw xalé bu jigen bo xamné ci tollu ci out borom kër la tollu fuddi té ni bi dalu ci suuf wax lo xamné amna xalif généraux yu koy wéddi non baye ma na sédélé mo meuna seddel baye day tok dila gamol dila wax yonent bi dila wax yonent bi dila wax yonent bam yag rek bañ la rek sopali la yonent bi ngay dox di def lu waxati nga deggu ci kan mo fi tok rek ci wote wul ni moy mom kan mo fi tok gis nga dama ñoo xamne dama leen di yeer da ngay gis gamu kat bu tok dila gamo nan la yonent bi tassel yonent yeup ci leen ñaar rax mo mi jité mi ngi dul ñi mi jité dañoo dé ndax yonent bi dafa jigi dem ca dé jité leen wala ñoom dañoo dé ci ñew ci dundu mu jité leen fu leen jité ku dundu koy jité ñu dé la ndax dafa jigi dem fekki leen ca dé jité leen wala ñoom dañoo delu ci dundu mu jité leen nañ ñu leral la lool ba dañoo continuer bu seul ma leen fam jëm amagut importance parce que fi mu leen jité xamagu gaay ñoo mëna lëndëmal té fogg na dañuy léral war li gëna gaaw ñëk départ asaman su yonent bi dem fekk fa ab yonent bu tok kañ lañ ko doublé duñ ko bolé ci gamo bi
li lay yobbu di dem bam yag mu ne la fi la meuna yam avancer te lolu la doon yobbu ñu tok rek qaba qawsayni aw adna fa awha ila abdihi ma awha no soti nañ dara bim wacce li lu war ba continuer lolu pour nit ki degg ko dang koy jël def ko ki doon diité dang koy jël def ko jëmmi ki doon diité ki ñi netali ay akhbaram ta boko doye luy lay netali ci ay mbirum jaratu shara parce que xam nga ko te degg am paté rek ñu lay def nañ ko yonnuntu bi paté tok bam yag rek mu ne may yonnuntu bi 50 personnes wër ko te kenn wéddi wu te ñepp deggal nañ te lim wax ñepp wax nañ ko te nangul nañ ko sen bop nangul nañ ko ko te yonnuntu bi di kenn témèr oté ndor ne ñan fa non baye fort mais limi for for nak maqama nguru la yore nguru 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 sax lay for dug ak mom ci bir soppali ko nguru comme mom nguru sax lay for dug ak mom ci bir bu genné muy nguru ñun ñepp sax lañ won bi bay dugé ñun biñu genné ñun ñepp bay lañ qad ata ينعش القلوب جميعا وينشر الدين بين اهل الغرام يونتي بي دا فا نييو غير بروفيلتي نيو غير اروزي خول يي سان اكسبسيون خال ييب كو تاخا جو خول ييب كو تاخا جو وا نغا جيس كون خامنا جوليت لا يونتي بي بارينا كيرو باغ وخي اليوم قتلكم دينكم كيرو لا ليب ما با ليجي اب نيو في نيك سين خول يي اروزي وون كو كون ñu dem bam yag am yeneen xol yu commencé nag di jekki ñuy arrosé muy tooy mais kon est ce que yonent bi moo fi nekk di continuer effectivement moo fi nekk di continuer à travers Cheikh Ibrahim man nag xawma dama xamut yonent bi moo soppeeku bàyyi xawma bàyyi moo soppeeku yonent bi ala kulli xaal ka doon wax mooy kii ah alhamdulillah dinu hadin dinu haqin dinu sidqin non am na lu jar leeral ah ñun ñëpp nangu nañ ne islam diinu haqin wa diinu hadin diinu njubla wa léegi kon ñi fi nekk ñi fi nekk xam nga yonte yàlla Moussa ba muy tase xudar lu mu ko waxoon ndax duma ànd ak yow ndax ma jëlee ci am njub yonantab yàlla mooy tase ku duwut yonantab yàlla bëggee ci moom njub te boobu moo yore risaala ilahia donc c' est incomplet Moussa moo tase keneen ne ko dama bëgg ànd ak yow ndax ma jubee ci yow te diine diine njub la yonte yàlla Moussa moo yore woon diine ji ndax kon li mu yore woon àndut ak njub c' était incomplet matut sëñ daam boo fi amoon benn 1000 francs nga ne face bii daal dessin biñ fi def neex na ma lool man beneen face bi moo ma neexut naa ko dindi boo ko dindee ñàkk 1000 francs kon ku yor benn côté rek li nga am matut jëlal sa 1000 francs rek nga peinture benn boor bi ba mu verte rek nga dem di ko jaay xanaa nga lem ko benn boor bi rek jaay ko taxañ ko jaay ko ko mais ku ko tàllal ne la baaxatut pourtant moom la ba lis yokk gañ ca yokk rek a tax baaxatut non il est très fort bàyyi yonentu bi dafa ñëw andi leeral ba ca ñaññi ga nit ñi gën a réer Cheikh Ahmed Tidiane di ñëw yokk ci leeral ba sonn nit ñi di gën a leer am na jullit boo xam ne foofu gi sa dënn tudd baat bi mu ne kii xéefar la am na Tidiane boo xam ne foofu gi sa dënn tudd baat bi mu ne kii xéefar la kon le complément chez Cheikh Ibrahim mooy mottali ah mooy mottali tax benn waaye buy jàng bay ci bàyyi bàyyi di tagg yonantu bam yàgg mu ne laay moo mën a naxaate ma ne ko ah kuy naxaate bàyyi mooy naxaate lim la waxoon jotoo ci mu ne ma ankañ waaye ki muy wax ne moom la doo passé na ko man kooku sax passé naa ko bàyyi bu la jàppalee mbëggeelam ci yonantu bi waaju mu ne damay naxe rek moom la rek dafa bëgg a réer rek moo tax maa ngi fàttaliku Mame Lamine Diop papaay Baye Diop mii dama ko bës a wax ma ne ko maam di ngeen tarbiyoo ba xam yàlla ngeen toog bàyyi di leen gàmmool ngeen jàkkaarloo moom mbooloo mi bëriwut kenn du yàqal kenn ñëpp ngi jàkkaarloo seen bàyyi jant bi mooy ñëw toog ci gaamunaay di gàmm ma ne ko bu asiyaan ci rañaanam yonantu bi nu ngeen di def mu ne ma jee dekki rek di jee di dekki rek c' est ça la vérité waaw moo tax mbër maa ngi ci biir lamb jeera xam nga bàyyi bu weeru rabi a jotee mu ne tabibi qaribun hal siqami yatasmaau yuqabiluni yowmi almuqafal mushafaa tabibi qaribun sama docteur bi jege si nag xam nga ku muy wax weeru rabi a lu yonantu bi ñëwoon muy fàttali feebaram bi ne ko attention weer wi yonantu bi ñëw te kookoy sama soppe moo jeexal sama xol bi kooku nag su ñëwee benn feebar doo am njariñ fii de booy mo nga taxañ tay baase al siqami yatasmaau yow sama wopp mbaa dégg nga tabibi qaribun sama feebar bi tabibi qaribun sama docteur bi jege si nag al siqami yatasmaau yow sama feebar mbaa dégg nga ma yuqabiluni yow mi tey damaa am rendez-vous kan al muqafal mushafa ki nga xam ne moom lañ war a topp
top ay jeexitalam ki nga xamne moy ramé yowmal qiyam ba tax ndax buma déggé gaay di yondontu bi shafaatom gi mom lañuy ñëk ram moy ñëk ramé mané d'accord yeen alaxé ngeen di wax wa ki ramé fi nak ki déparé yow dugg ak yow aljanna fi bala ñu wax ci ké dañ wax ci ki attention waxuma né baye raw yondontu bi dé parce que limi am ci yondontu bi la ko amé mais nak légui lég alaj salum bo tun ko mon sa doom musut la waye sa bop la la souté man na yëkëti affaire bi mouré ko so mo bëd yaangi joy rek ni ñi dañuy fogg né haal la fekk lumière bi may jam mom la attalul muy wad lima doon haal tuddu kët yalla bi ñu tuddu la ko haal ndax lég lég mané koros baye job né ko bo sagané ñé ray la dess fi lankal waye dama gisul ñu joral ñu tangal ñu ko lan joral nak su tuddu kët yalla yi commencé di tulli rek yow itam ngay ñëkkalante tangal ji rek fi yaangi yëk ci fay tangal bi do and ak ñom ci xalawu ba yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam yonnentou yeb ku ci kawé rek mom mo la may sa kawé gi suñ mam adama dafa togn borom bi iblis togn borom bi ñaari jaamam joko togn ci ben dengere ki tuub ñu bal ko ki tuub baluñ ko luy différence bi sa ñaari jaam yo mom ñom ñaar ñu tuñ la ci ben place lañ la togné ci menn mbir lañ la togné kenn ki jéglu nga bal ko kenn ki jéglu jégloko liko may adama c'est parce que ci ndigam yoonte yalla muhammad mang fa te yoonte yalla muhammad kuñ jéggal la kuñ jéggal ko and ak mom duñ la hisab lola may adama bu jéglu ñu jéggal ko iblis nak amuton chance moma nekku ci ndigam li bind ko ci yalla waxe jikko ju rafet ju nek ci yonentou bi waxala ne mom mo meuna defar borom jikko ju rafet jamono nak da fay soppe tante bi limi rafet rafet yonentou be ko mom waye amna ñoo xamne li rek lañ bañ li ñay wax moy yonentou bi mustagamo sahaba yi mustagamo kon boko fi defé bidala sa borom borom koka safara la jëf mais danaay wax ne ñi mel nonu damay wax ci ñom ne sen paka bi ñaw na mais dañ ko jam ci der bu tul dañoo fekk cheikh ibrahima pare ci ñu motax lañ ñi sikkel ngeul dañuy xamne tar la parce que cheikh ibrahima ci te cheikh ibrahima lum nek tar tanne fi yalla lum nek tanef la kon lu cheikh ibrahima nek tanne fi jëf la nañ len ko nangul ñi ñuy wax lolu yeb tay señ dam ku ci aji makka ci ñoom duggu avion te yonent bi gelem la waro la ca def mu dox ko tanka fekke ne dañ koy top top tib khal asli ku ci aji makka na dox la ca def dako war gelem ma gem la buñ tak montor buñ yore portable buñ am passeport buñ am carte d'identité ndax li yeb yonent bi amuko waye lek